Aïcha jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV jërë ngeen jëf mbokki àdduna képp kuy safoo ci seen Actubuzz TV nee naa leen comme ni ñu koy daal defee tey nag dama indi sama gaañ ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes yaakaar naa tey nag dafa ma ne Elmo tey moom da nga mooy topp bi ma ko toppee nag dafa ma ñëw ba indi ma fi nga xamante ne mooy kër Viva Saliou bi mu ñëwee nag mu ne ma 5 mu ne ma Elmo ma ne ko mu ne ma damay teggi tey nat parce que nag ku ne xam ni màggal gaa ngi waaj a ñëw et que moom ànd nañ fu ne 5 nag tey dafa ñëw fi nga xam mooy kër Viva Saliou na da teggi li nga xamante ne moom mooy nattu màggal gi balaa tuum ba ma daal koy bàyyi mu nuyoo tey 5 tonnes 40 millions la teggi moo ngi nii teg yaakaar naa tunga ni teew ñu koy nataal 5 maa lay nuyu. waaw maa lay fay di wax ginnaaw mi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la depuis 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamaran 23h30 si faire présenté wala bi sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business di jaay wàllu électronique xama nekk Issane Ndiarème xam nga en face Issane Ndiarème téléphone loo bëgg si àdduna dañ la koy jaay amaat na fii Sidi Aline Sow xam nga ci golf bi rek boo wootee numéro bi 77 627 30 627 25 39 627 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business waaw yow suma xarit nga ndax yaakaar na am na actualité yu bari yoo xam ne ñoo ko ànd moo tax man dama bëgg nitu kóolëre ndax ba ma sëriñ boobu di ma woo di ma may ay cuisinière ay clim yëpp maa ñu àndoon ba ma Baba Diop di woo di ma may lal bu jël 1 million 200 yaakaar naa yow laa woo comprendre ko am na yu bari yoo xam ne suñu borom bu ko dogalee mu ñu ma koy jox tamit war naa la woon ndax mooy li ma wax ba ñuy ànd man a yow booba kenn xawma te métti na trop waaw vraiment xam nga moo tax tey màggal gi di bëgg a ñëw te ñun dañu dëkk Touba xam nga te nekk ay taalibi Serigne Touba xam nga te ñun defuñu dara ngeen gis salan léegi ñu ne kon Viva ñun dañoo bokk si natt bi te natt bi ñu ngi ko démarré woon après màggalu daaw comprendre ku teg da nga am 40 millions comme que suñu borom dogal nañ amagu nañ 10 mois te màggal gi la ñuy waaj mën na ko Viva faaw nga teggil ma sama natt ma def ko ci màggal gi xam nga ndax ñun dañoo mel noo xamante ni duñ may kenn nag di ko yeewi guddi. vraiment ñëw foofu noonu 5 tonnes genre parce que ñu bëri ñu naan 5 tonnes dof la mbëri nangam mais 5 kon yow yaa ngi si rukk di natt sa natt bu am doole te nit ñi kenn yëgul. waaw loolu su amee xam nga àdduna Elmo ba dof la jotee damaa dof loolu bu ñëpp xam ma yow sa kanam dama naa dem xew xotteegu si mii def fi dof comme ñëpp di wattu di tent def fi dof ñëpp xam. deuxième fois bi ma dama daa dem naa fa rombay sànn ka taxaw sang yëpp ay yow xam nga mais àdduna bu am na fooy toll boo amee jàmbaar ju nekk sa ginnaaw di la xelal dama ci sant ku ci mel ni Binta mi tamit mooy li ma wax Guèye Pro Business dañuy liggéey mais chaque jour damay conseil instant sax damay bëgg def interview ne ko lii laa bëgg wax mu ne ma non bul def lii boo defee lii ba si combat bi jàll biñu ma gars yi na repésé sax bëgg ma waxloo dafa ma woone ma bul def nii kon nga xam ne moom séquñu business quoi yow mi tamit yaa xam am nga ci pas de responsabilité comprendre léegi nag moo tax bi mu dikkee mu ne ma instant xam nooy def comme que nit ñi bëgg nañ la te tey jàmbaar nga yaa ngi liggéey ñëwal nga bokk si natt Viva Saliou bi ndax njëkk naa see boo ko teggi 10 millions. waaw mooy bi nga kiiw la dëgg. waaw xam nga njëkk naa teggi 10 millions vraiment booba sax maa ngi koy nuyu au passage ñëpp moom li la war a xam nit social la dama teggi natt bi ma ngi ci am 8 millions moom moo maye 2 millions yi te moom day def social te bëggul kenn xam ko am na ku feebar temps yi rek ku nekk théâtre kat ki nekk si ñoom ñànku yaadoo gis nga ko dafa dem fa xama vraiment li war a xamal ne day def lu baax dafa dem yëkkati 500000 joxe ko fa suñ borom dogal ngisalkat yëpp ñëw moo tax mu am 10 millions kon yaadoo tey kuy sant war nga sant nag yàlla ginnaaw am sant yàlla mais dama war a sant Viva ndax tey ña fa dem ñëpp ay 50000 lañu mayee 25000 mais nag moom moo fa dem mayee 500000 kon tey yu mel noonu bu ko nit di def da nga koy wax da nga koy ñemeloo comprendre ndax tey li mu def noonu bu ko si nit ñi bëggee critiquer est-ce que dina ko defaat Elmo fii ku fi mayee tey ñëpp dégg ko te loolu moo gën a ndaw si li mu mayee comprendre ma la léegi bi mu waxee loolu ñu ne ma bintaane ma 5 tonnes comme que yaa ngi liggéey te instant yi jeune nga faaw nga ñëw bokk si natt Viva Saliou bi ndax natt bu wér la 300000 laa njëkk a bokk 300000 ba ma war a tegg moom woo téléphone ne ma 5 tonnes kaay sa teggi jot na kon kooku jub na ma ñëw bokkaat téeméeri junni ndax man damaa bëggee de man ba ñàkk bu ma nattee moo ko dugalee sax instant dama lay woon ndax dugg na ndax may bañ bu ma koy teggi bëgg see jot comprendre natt bi nag dama gis daaw moo tax ma ne xaaral ma ñëw bokk ndax dama bëgg a jox exemple mbër yëpp ak képp koo xam ne da ngay nekk showbiz nit daal nite bu dañee sa doomu aadama mën na xaru te sama yaa day wax ne doomu aadama dig ak personnalité su dañee si yow mën ngaa xaru te Elmo fii moo wax la ko ñëpp ku nite laa la wax yaa ngi sàcc di denc sa bopp barke alxuraanu karim léegi nag moo tax ñun dañ daan nekk suñu roxo di dajale xam nga adduna yàllaa ko moom waaw di nat daal mooy loolu 5 nag yeewu nga nag 5 mais est-ce que tey jii boo nee lii gars yi duñ ne da ngaa ngis téléphone non ngi soli lan Elmo ku amul rek mooy ñeneen ñi xam nga tax ma def lii daaw damay gis ñoo xam dañuy jox Sëñ Muntaxa 100 millions te kenn du ko teg bët nit du ko vidéo moom mii nii ma kër Sëñ Saliou kenn mënu ko fa ay millions la fa yóbbu te mosu ko génne télé te danat la da gis ñoo xam ne yoruñu dara tey bu ñu deewoon seen doomi ay bor la ñuy fay barke alxuraanu karim mais bu ñu yóbbu affaire yi màggal
ñëpp a ko yëg te dañuy maye nag bëccëg di ko yewi guddi barki alxuraanu kër mais suñ 40 millions yi barki alxuraanu kër danaa si may ay nag kum neex nga yeew ko sa bundu kër kenn du ko yewi bu neexee yàlla suñ borom dama koy wane pour ñi nga xam ne dañuy ngisal ñi nga xam ne dañuy yor xaalis di puugaro te du dëgg si ñoom comprendre am na ñoo xam ne ñooñu am na ñoo xam ne dañuy maye mayewuñu te xam la ñu maye seen marketing la ñu daxool seen produit mais ñun xoolal ay taalibe Serigne Touba lañ bu wax ji jàllee léegi nag xoolal et puis dañu bëgg Serigne Saliou barke alxuraanu karim te Serigne Saliou dafa war a jox exemple ñëpp Elmo àdduna fii muy yow muy keneen muy Viva muy ñi fi puukarewu ñëpp tollu nga guddi yoo xam Serigne Saliou ñun moom lañ bëgg Serigne Saliou avant muy toog xalifa général sa doom moo ma ko wax li ma wax man du ma inventé nee na daa yor otoom di ñëw di gàmm si Touba ñëw ba si yoon bi oto bi paan mu topp mu ngi sëfur nekk ba sonn oto bi mënul tàkk mu doxee foofa ñëw ba Touba bi mu ñëwee kërim dafa yónnee foofa café la ñu yónnee pour dundal guddi gi kër gu mu yónnee nga gàndal ko ngir mënul am café te avant muy dee ñaata milliards dafa bàyyi te ngisalut moo tax ñun nag ñi ngisal moo tax ñu def ñu wane lii nekkuñu pour puukarew ngisalkat yi ak ñi nga xam ne dañuy nax nit ñi di wane ne non mayonnaise di sóob gars yi duñ may muuma gis nga maye googu bu doon dëgg si ñoom duñ koy yóbbu Touba gars yi duñ may muuma parce que alxuraanu karim dama ne daaw gis naa ñoo xam ne chaque année ñu yóbbu Sëñ Muntaxa ay 100 millions ak i nag te nit yëgu ko ma ne ko difa tegal ma samay 40 millions ma def comme ñëpp adduna yàllaa ko moom nappaatee fi nekk man aaya boobu suñu borom wax ci alxuraan laa gëm de wa fi samay risque googu moom laay dund man moom laay dund moom it mu nekk ku disponible su ko neexoon mu ne 5 tonnes mu ngi soog a bokk sama nattu 40 millions du ma ko tegal bu ma xam sax laa bëgg Sénégalais dañoo bëri ngisal liiral ma contrat bi ñu xam seen bopp balaa contrat bi dinaa ñëw foofu noonu ma laaj bi waa tuuti bon ñoo leen nuyu voilà maa ngi lay fay maa ngi nuyu ami internet yëpp di leen wax ne Diva Saliou taalibe Serigne Saliou borom ñaari Saliou borom natt yu wóor yi tubaarikàlla moom ngeen ñëw nag nga ànd ak 5 tonnes tey mu war a jël si teggeem waaw ci natt bi nag def na 10 mois waaw ndax après màggal lañ ko sosoon ba ñu ngi waaj a màggal te 14 mois lay duré kon defe naa des na 4 weer mais nag natt bu ci nit bokkee nga natt fukki weer mu des 4 weer war nga ko mën a teggal mu doon taalibe am li tax ma teggil ko dafa am lu mu wax ndax dafa ma ne Diva dama bëgg nga teggil ma ngir màggal gi ndax bu doon 100 millions la it nit ne ma teggil ma ko ngir màggal gi dama koy teggil 5 tonnes ñëw ne ma damaa bëgg nga teggil ma ndax damay màggal waaye natt na ku ci natt fukki weer mu des 4 weer war nañ laa mën a teggil muy natt 100 millions bu Diva Saliou muy natt 40 millions bu Diva Saliou dégg ko même bu dee natt 100 millions boo ñëwee bëgg a teggi pour màggal gi dama lay teggil pour ñi bokk ci natt 100 millions bi képp ku ci bëgg a teggi pour màggal gi nga ñëw ma jox la say 100 millions nga màggal 5 tonnes nag dafa mel ni dafa nar a màggal nag ndax ñeen fukki millions la yore muy 40 millions léegi nag wóolu bi mu la wóolu mu daal di nattoon commencé 300 000 ba 10 millions ba ñëw ba 40 millions. waaw c'est que 5 tonnes nag journée 5000 la commencé comme li mu wax rek journée 5000 chaque 5 jours ñu teggi la 300000. xewul woon. waaw temps yooyu moom dana mais nag bu nattee gis nga junni bi bu ko dugalee moom day fajar gi nag lay natt xaw ma day dem entraînement xaw ma 6 heures daal 6 heures et demi dina ma woo ne ma Diva ndax gis nga junni bi chaque jour nag daan na dugal junneem loolu yàgg na muy def journée 5000 ñu pare ci muy 300000 bi mu bokk ci man natt 500000 muy journée 10 000 1 mois 25 jours ba mu ci paree la njëkk a bokk natt 1 million. ma teggil ko 1 million bi bokk na fii nattu 2 millions xam nga di def ndànk-ndànk rek ba mën a song bi Binta ne ko pourquoi pas mën nga song 40 millions song ko xam nga mu def ko bokk na fii natt 10 millions moom natt yëpp day bokk macha allah day bokk day indi ay nitam yu baax nag ñuy bokk ba tax na tey buñ nattee nattu 40 millions bi natt ci fukki weer 10 mois mu des 4 mois ñuy waajal màggal nag ku ne xam na ne damay voyager juste veille màggal laay ñëw kon nag tubaarikàlla yoon la ma teggil ko mu ngi noonu nattu Diva Saliou dégg ko taalibe Serigne Saliou borom ñaari Saliou yi pour nag ñi bëgg a bokk dama leen di wax rek ñu def numéro bi 77 la 633 11 01 70 307 13 15 natt bi nag dafa am avocat am UC natt bi say contrat ngay signé booy jot sa xaalis léegi bala ñu ko jox dërëm day signé. waaw contrat natt Diva Saliou daal. 5 moom bu teggee bañ a natt nag bañ a nattaat. waaw xam nga xel mën na rafet parce que c'est pas la première fois muy bokk ci ñun natt te dama ko gis dafa dëggu 5 tonnes bu nattee du la may jàmm 5 tonnes bu nattee da lay woo gis nga wéef bi ba nga jot ko kon nga xam ne kii dafa dëggu maanaam natt boo xam ne fukki weer la ak ñeent 14 mois nga natt fukki weer xel mën naa nangu ne ñeenti weer yi dina ko natt dégg nga waa xel mën na koo nangu da koy natt 4 mois doo nga ci des dina ko natt incha allah. léegi moom balaa moo jot day signé. waaw day signé nag day signé dañ koy defal décharge mu wane ne jot na xaalisam. parce que wanal gars yi sa xaalis bii yëkkati. waaw topp naa numéro bi daa am wéef sax. 77. waaw 255. waaw 75. 92. 92 mooy numéro wéef boo bëggee bokk ci natt bi yëpp. ak Orange Money 633 11 01 mooy numéro bi ñuy nattee di ci woote pour ñu dugal leen léegi nag dañ lay compter sa xaalis parce que ñun duñ dugg ci lu leerul duñ la jox valise bi nii rek
nga dem ne manqué na 1 million wala 2 millions maanaam bi ngay natt ni ñu daan soññee ci jot nga sañ ñu natt noonu lañ lay soññee ci jox nañ la sa xaalis kon nag maanaam balaa jógee fii léppay leer daal nga compte. àdduna 5 tonnes nag teggi na ci jàmm 5 fi mu ne nii 4 mois yi ci des boo nattee jarul woote natta rek te bàyyi woote fajar bi ay ca mu ngi noonu waaw loolu moom 5 millions la 5 millions bii moom 5 millions la dinaa la may nag am wutal ma ñetti personne ma may leen nag 10 millions yow kay am nga problème. par 5 lañ ko takk mu ngi nii 1 2 3 4 5 ah 15 millions ci 5 tonnes 15 16 millions 17 millions ci nattu Diva Saliou 18 millions pour 5 tonnes 18 millions 19 millions pour màggal gi ma ne ko 20 millions nee na dafa bëgg a jëndi nag ah 21 millions 22 millions dañ lay compter nag ba mu mat 23 millions. wuy ma nag wuy ma nañu wax ñu sëluñ nag de dañuy wane pour ñu bëgg a joxe 24 te amul fu ne aw 25 ñu nuñ may millions nag kenn di ko yeewi guddi 26 waaw 27 millions 27 ah 28 te heure bi ma ko gis nga heure bi nu mu 28 lii da ngay dum 29 30 millions jox naa ko 30 millions kon 10 millions moo ci des ci 5 tonnes ah léegi 1 million muy 31 32 33 34 35 35 35 ak 5 yi 35 ak 5 yi muy 40 millions ci 5 tonnes xaaral ma tasal leen ko bu leen neexee 40 millions ne non jarul 40 millions 5 tonnes. boo gëmul yaa xam wuy ma jërul tas suñu xaalis ñoo ko moom kun ko woon boo gëmee yaa xam boo gëmul yaa xam non moom day bëgg lu leer mais yow sax. d'accord waaye man kii du ma kii man wax kii man ni ma koy sonale ci natt dama dëgg la sonal na ma moom ci natt léegi nag teggil nañ ko 40 millions ci nattu Diva Saliou tey la 5 août 2024 tey la 5 août juróomi fan ci weeru août mu tolloog lundi ah 5 août 2024 ci nattu Diva Saliou bi nga xam ne 14 mois lay duré natt na ci nag fukki weer dese na ko ñeenti weer loolu lañ bind ci kayit yi te dina ko signé wane ne dese na waaw moom dane dina ma may 5 millions ngir dama bokk ci natt dama koy teg ci màggal gi loolu la ma wax ndax comme dafa bëgg a jënd ay nag ma ne ko nag dinaa ko dollil 5 mu jënd ay nag parce que màggalu Serigne Touba gi luñ ci defu rek dañ koo amul man ku ne xam ne ne Diva Saliou kër Serigne Saliou la ma fay def du ma ko wax sama këru bopp la ma fay def du ma ko wax samay bis dama koy maye mu ñëw taxaw sama buntu place pour ñi bëgg a dem xam nga mënoo may ñëpp paas te yàlla dafa dogal damaa bàyyi dimbalante ci Wave bi parce que nag tout récemment du ma ko bàyyi di ko wax ndax dafa ma metti nit woo na fi ñaan ñu luyaas ñu may ko 200000 mu wëlbati ku ne dañ maa fay pour ma yàq nit ba tey gisu leen preuve yi kon yàlla dafa dogal ne dootuma génne xaalis di may kenn mais nag am naa droit jël samay bis fay ko aller retour nit ñi ñëw dugg ci dem am naa droit gis kuy màggalu Serigne Touba gi ma jënd samay nag may la am naa droit nit tëdd feebar ma dem ba ci yow duma la ko Wave duma la ko Orange mu ne yëkkati la ma yàlla may ci sama doole ma jox la waaw tey nag ñu ngi nii feebar boobu laay ñëw sànq parce que gis nañu sànq 5 tonnes doon na ko souligner am benn naataango sa benn mën naa ne sax mbokkum jullit bu daal di feebar nga jóge fi sol sa daal dem ba si këram daal di koy seeti bi nga ko seetee nga daal di koy jël may ko 500000 polémique bi daal di bari ñu bëri naan Viva da ko def ngir ngistal et tout ça effet yooyu noonu te alors que yow bi nga ko doon def defoo ko woon ngir loolu noonu lan nga mën a wax. waa xam nga Sénégal moom boo nekkul ci njoowaan gi da ngay xas ku ne ci njoowaan gi te loo am njoowaan gee la ko gënal du dëgg man yaadoo bi ma koy gis guddi la dama gis vidéo bi ku ñu naan Lawbe Sëñ Fallou dugal ko monté ko mu dugal ko ma gis affaire bi métti ma gis muy waxtu jooy mënuma saw deret laay saw affaire yi métti ci saa si ay 2 heures du matin laa woo Lawbe ma woo ko jotuma ko le matin ma xëy woo ko muy vendredi ma woo ko mu ne ko Lawbe vidéo bi nga dugal malade bi laa bëgg seen numéro ma ne ko mais bëgguma ñu xam ne man la mu wutal ma numéro bi ba am ko jox ma defe naa ñànku ma wax ak ñànku jox ma numéro sëram ci saa si ma ne leen nañ leen dem ci vendredi bi ma ne leen kii dama ko bëgg a jàppale xam nga bi may dem nag ma yóbbu loolu dem naa ba jox ko yaayam ci salle bi mais malade bi moo ma soxla mu ne na Diva Saliou egsi yaayam ne ma malade bi ne na nga egsi ma yegsi ba ma egsee mu xëcc engagé wax ak moom comprendre nga malade bi moo bëgg ñu def vidéo yi ñu wax ko ñu def vidéo yi pour yàlla ñëpp jàppale ko tey jii sama 500000 yooyu xëy na ba mu demee nit indiwu fa woon loolu 500000 du dara xam nga parce que yéene naa lu ëpp lool ci feebaru yaadoo bi parce que ba ma demee dama ne leen 500000 du dara mais dama ko indi woon pour gis malade bi mais wax leen ma li koy fay su ko sénégalais yi deful man ma faj ko en personne te ba tey maa ngi ci gis nga 500000 yooyu bébé Eva ket na barki démb ba am 7 millions te 7 millions yi pareeguñ ci moom ak engagé sama doom ji def nañ ba am 7 millions démb daaro dina ma neex daaro mi doon joué dina ma neex dafa yëkkat téléphone am woo ma ne ma Diva
sa geste bi daf ma neex mu ne ma premier acte yow laa gis nga ñëkk koo def ba tax na jour bi ma la gisee vendredi nga def loolu samedi laa xëy ubbi cagnotte samedi la ko ubbi te démb la dimanche mu am 2 millions et quelque yóbbul ko kon ñun publier biñ publier la yaadoo ku tëdd 2 ans dégg naa la tëdd feebar kenn faju ko ñu dem publier ko même pas 3 jours mu am presque 10 millions et plus dañ koy publier waat suba dañ koy publier waat parce que ay mbokkam bañuñu ko moom malade bi bañu ko parce que nee na ku ngeen ci gis mu mën cee jàpp na ko yëg na ñëpp yëg sama feebar fii ma tëdd neexuma suba su ma fa delluwaatoon dinaa publier 2 jours mu am 10 millions su ma filmer waatee beneen 2 jours lu muy am xanaa 40 millions xale yi nañ arrêté gis nga ñi nekkul ci njoowaan gi ñooy xas ñi ne ci njoowaan gi nañ arrêté fii ñiy def lu baax ñëpp wane wuñ ko man ba ma dalee def social ba léegi nit musu koo gis parce que du ma ko wane mais tey su ma ñëwee ci malade mu bëgg mu génn ñëpp gis ko day génn waaw loolu la. des fois sax di nga ko génnee ngir ñi nga xamante ni bëgg nañ koo dimbali mën ko gis pour mën si jël exemple. da koy génne pour nit ñi parce que daaro dina ma neex daf ma ne Diva ci yow laa ko gisee yow laa gis vidéo bi engagé dugal ko ci laa ubbilee ko cagnotte di ñaan aide ci saa si mu am 2 millions diggante vendredi laa fa dem moom samedi la xëy démb dimanche am na 2 millions ba yóbbu bébé Eva gis nañ liggéey bu rafet bi mu ciy def kenn deful moom mu taxaw di def 2 jours mu am 7 millions. moo ko engagé ñu ànd ci ñoom Amina Poté woote Amina Poté bi ñu ma woowee dama ko partage ci saa si numéro engagé Amina Poté woote def mook jëkkëram keneen ak keneen woote def ak léegi lan lañ bëgg léegi dañuy bëgg ñu rënk malade bi ne dañuy def sutura ba leneen xew si ñu soog naan Sénégal nii Sénégal duñ jàppale kenn ku deewul duñ la jàppale te ku dee ñu jënd sa nag. dëgg la sànq nag instant yaa ngi mel ni ku téye poids bu 40 kilos 40 millions 40 kilos tegaatal bu ko defee ñu mën a eggal si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi après ñu mën a kii. mooy ko 5 tonnes borom 20 millions ci ñu teggi la ko ci heure. après dañuy xam naa da ngay signé bu ko defee parce que nag moom waaw yaa sa alal la defal nii defal nu la neex. nga pesé ko. 5 tonnes borom 20 millions yi yow da ngaa sañ seel 40 millions yi sax. alors bon. 20 millions de xaalis gaa ne ab xaalis du wax. léegi lan nga nar si li nga xamante ne moom mooy li nga teggi nii. waaw li nga si nar mooy ñun ay taalibe Serigne Touba lañ te moom mi mooy li ma la ko waxee nekk moom dana ma nag yi may jox dama ko jox addi Serigne Saliou moo tax ma jël 5 nag pour barkeeloo ko te mbaa xam ne kër Serigne Saliou Thioune kenn mënu ko fa kër Serigne Saliou Thioune kenn mënu ko fa ndax su ma fàttaliku daaw lim ñàkk si magal gi barke alxuraan mën na 10 millions moom mi ndax day jël ay bis comme li ma bu njëkk daa maye pour wéef xam nga nit ñi ndeysaan Sénégal léegi da ngay def lu baax sax mais après pour la suite da ngay ragal ndax da ngay may ni sa xaalis sax mu dem liggéey la ci moo tax léegi kenn mayetul pour wéef te xam noonu la demee moom mi ndeysaan am na yu bari yoo xam ne su ma la ko ismul ëlmo da nga naan Sénégal tool léegi nag Sénégal dañu am seen réalité mooy dañu gis Diva mii yàlla suñu borom commencé koo tàccu nangam ak nangam 5 tonnes woo ko ni jooytu koo jot ba may ko 50 000 ci xaalisam mu jël 50 000 yi dem ba ca sama góor ga ne ko yàqal ma Diva na dee mbaa mu dof mbaa mu torox fekk te bu la ko Sénégal gi ko ci maam Belmo gis nga bu la commencé liggéey booy feebar ba gudde dee rek nga dee mu bàyyi moom comme ngay feebar ay bopp yu métti ak ñaan la masaag yooyu bëggul loolu boo commencé feebar di neew yi rees xoolal dañuy dig paa bi ne ko sànq commencé naa def effet mais li ma bëgg daal dafa bakkan bu jógee Sénégal loolu mooy suñu réalité barke alxuraanu karim léegi nag ma ne ko Diva nag ma yóbbu ko sama góor gi ma ne ko Diva bàyyil may xaalis del def léegi koy fay na ko gis ba mais bon yow bu la neexoon nga ñëw teggi sa xaalis daal dem te kenn du coodu jib lu tax nga ñëw am idée bi indi fi nit pour nga indi preuve parce que bi nga teggee say 10 millions ñëw nga tegg ko dara sikku si dara manqué wu si te jël ko sa xaalis normalement moo tax nga ñëw indiwaat fii nii nit ñi pour nga wan ni carrément que lii dafa leer. waaw ndax dafa am ay kilifa yu mag yoo xam ne dama ko boole ak ñoom am na ñoo xam ne extérieur lañ nekk dañ may wooye saa naa ma non 5 tonnes sénégalais yi xam nga naa c'est-à-dire may leen booy 5 tonnes fu muy dugal xaalisam fu leer la man lu ma bokkaat ko te ilmoo dañ ne ku la jox nga ndékki su ne da ngaa añ da nga koo war a gëm dama leen natt bi assuré gi mu assuré ak exemple sénégalais ngi salkat yi ak naafiq yi bari hypocrite yi moo tax ma ne ko Diva mais pourquoi ngay def lu mel ni ci dëkk bi te ñu bari ñu ngi bëgg a seen xaalis dina ko rey lu tax mënuñu ko wane partage ko pour sénégalais gis ko man lii def ma ko pour dara mais man bu dee sama côté man mais côté boobu maa xele loolu Diva Sall ma ne ko comme sénégalais dañ may suivre te xam nañ ma mais war nañu xam lan mooy réalité natt bi ndax Sénégal léegi tey bu ma toogoon ilma su ma neexoon teggi samay carte su ma dikkee di toog ne teggi naa carte mille da ko koy gëm Diva natt bi dafa mat sëkk pour ñu ma boole ak moom pour ñu bokk moo tax ma dikk ma wane preuve te am na ñeneen ñu ma ko boole ñu teggi am na koo xam ne kilifa gu mag la su ma la ko waxoon tey nga ne du dëgg teggi na 100 millions bu yàggul voilà jeex na affaire yi foofu la toll tey boo nekkee extérieur yor sa xaalis am na ñoo xam ne dañu nekk extérieur bëgg seen xaalis natt mais amuñu occasion bu ñu ko defee
mais pourquoi ça dañuy seetaan 5 tonnes gëm 5 tonnes bu gisee natt bi xam ne 5 dox si caaxaan dañuy bokk am confiance ah oui nit boo amee tur soo ci mënta am xaalis bàyyil dof lu amul benn njariñ comprendre. kon màggal gi nañ yegg na gaa yi pare kër 5 tonnes moom xam naa moom kiiral moom day neex. non te loo si xamul loo si xamul bu neex yàlla suñu 40 millions si màggal gi. te ma wax la leen yóbbu ma télé yóbbu ma téléphone yóbbu ma dara wax naa ko bu neex yàlla suñu borom dañuy jël ñun 20 millions yóbbu ko ba suñu Muntaxa te télé du ko gis ñu wala ne ñi mais dañ nga sal di yóbbu di ñëpp di yóbbu ay télé fu nañu escale fa bu ñu dem Touba fu ne lañu escale wàcce caméra ay gars yi jël noo kilifa gee yóbbu ay nangam dañuy dem yóbbul sëñ Muntaxa te duñ gaar ci wenn yoon ba yegg te nit du ko gis bu neex yàlla suñu borom duñu ngi salkande te duñ may nag kenn di ko yeewee guddi loolu leer laa la wax léegi ko bëgg a wax. non waxuma kenn ñiy maye di nga sal rek laa fii moom ñëpp ay maye dama ne la bu neexee yàlla suñu borom FIFA bis bi ñu jàpp danañ dem ba gis sëñ Muntaxa jox ko suñuy 20 millions nit du gis kenn du gis duñ vidéo duñ def dara ngisalkat yi koy def nag yàlla na leen si yàlla jàppale waaye amul njariñ am na ñoo xam nag bu ñu dee seeni doom dañuy fay bor de loolu leer laa la wax ñun nag li ñuy moom ñoo ko moom natt bii xeebuñ ko dangi nañ ci sonn nañ ci avant ñu natt tëdd nañ heure bu ne lijjanti bu xaalis ñëw natt ci suñu teey bakkan bor fekkuñu si waaye am na ñoo xam nag dañuy deew seen mais nag des na bu màggal gi jeexee say mois nañ ko eggali. non xam ko ñeenti weer la def waaw léegi ñu ngi ci mois d'août septembre octobre novembre décembre mu jeex le 5 décembre lay jeex waaw dina ko natt. non man dinaa xam ne man xam naa ni ngay santee Diva nii sa mois yi motagul mu génneel la ko moo tax nga nekk sant. dina ko natt ndax 5 da daan teel a natt. sama jigéen moom bu léegi xool Binta su mu ne bu ma teg gàcce ma ne ko Binta du ma sa teg gàcce yow kay waaw bu wax dëgg yàlla moom nekk nit ku baax koo xamante ni vraiment day def yu bari yoo xam bëggul nit gis ko waaw moom nekk jàmbaar daal wax dëgg yàlla man dama ànd ak ñoom nee naa la soo gisee man chaque jour bu may def interview naan maa ngi sant waa Gueye Pro Business du question dañu may jël di ma fay xaalis non waa Gueye Pro Business defu ma loolu de xam moo dañ ne Sénégal tey Binta moo na maa ñëw signé ak moom contrat di ko publicité mu jox ma xaalis su jeexee jeex na mais dañ ne ki lay may jën war na ni ñuy nappee daf kaa gën comprendre moom xaritu Viva mii la man xaw ma Viva Binta laa xam moom moo ma présenté kii ma xam ko bañ naa ko ba bi may dugg jour ba woo naa ko la ma 7 appel ne ko Binta mbaa ki may dugal natt bi xam nga ko ma ne ko Binta sama diggante man xaalis amu ci ngor tam ñu man sax ñi may àndal xam nañ ko ñu man am na ko xam dimu problème 30 000 francs la ñu man xaalis dama ci amul ngor moom amu ko ci problème boobu yaa ngi dégg chaque instant mu ne ma non 5 yaa ngi bokk natt 40 millions di liggéey non man xaalis la amul ngor man awuma ci non du dool ma gis nga kii natt bi ma doon natt chaque jour barke alxuraan bu ma ko woon mën a jotuma naa woo waa Wave naa leen woo 5 minutes natt damaa dugal xaalis nanga man noonu laa mel man xaalis moom suñu xaalis man dama bëgg lu leer lu jub du gis nga dama am problème awuma problème xaalis de mais man noonu laa mel quoi xaalis boo dégg ma awuma ci ngor mooy man Elmo gis nga su ma la joxoon junni bi xaw a jàddal barke alxuraan danaa jógee Géejawaay ñëw ba Cambérène leeral junni bi passe 2600 mu jeex noonu laa mel comprendre looy tëjee ko day fay gudd waaw diñu tëjee di sant ñëpp rek di sant Géejawaay waaw di sant comme ni ñu la ko waxoon rek yow di la sant bu baax a baax Viva tamit di ko wax ne ko social bi muy def na ko ci suñu borom jàppale mu gën a liggéey bañ a boole dara ki wax di wax àdduna yàlla ko. yéen a dig nag Dubaï la dëgër. waaw wax nga dëgg non Dubaï bi sax dañ ci kii incha allahu rabbi non kii du wax lu mu dul def. la dëgër bu ko neexee tey la 5 tey ci guddi gi na envoyé passeport am 5 tonnes incha allah maa ko wax xam nga maa ngi nii di waaj incha allah suba ak jàmm maa ngi Dubaï. dañuy dem nag juste pour 5 jours ñëwaat ma ànd ak sama doom yi ñoom engagé xale yi neex yooyu ay gay non stress ak xam nga dañu dem juste pour vacances mais léegi Lac de Guiers passeport am na ko envoyé 5 tonnes man Diva Saliou incha allah dañ koy yóbbu pour vacances ñoo ko resal lépp moom xamal lu ñu ko wax na yor rek valise diisam bu ko neex sax bu mu yóbbu yére bu ma demee shootingal leen non loolu dina neex de. non 5 tonnes ak doomu ndeyam ci digg aéroport non saa du ma xool non nit ku baax. sañoo ma fee bàyyi di la yaakaar. non de yow xawala incha allah bu may ñëw bu ngeen ma war a gàttalu si yéen a may yóbbu yéen a may dee. samay doomu ndey ngeen journaliste yàgg naa ak yéen bi suñu waree dem man ak Lac de Guiers bu neexee yàlla bu ñu màggale par incha allah naa woo journaliste yëpp ñu gunge ma. bu may ñëwaat nag naa leen woo ñu jël si ma du ngeen mën a dem. du ngeen mën a ndax ñooñu xamuñ foo toll di taalub caméra toog leen rek may ay waay. kon nag ñoo ngi lay wax ne. jot amul mais nag dooneel sa passeport 5 tonnes. xam nga tey waaw dem maa ngi wax incha allahu rabi Lac de Guiers moom pare na pour dem. waaw dañu dem xam nga sa passeport ma génne visa bi dagg bi woo naan ay Viva kii du dóor kat. bëggul sax génn man maa ne ko 5 tonnes. comme ni ñu ngi wax faaw nga leeral loolu mais incha allahu rabi Elmo bu neexee yàlla suñu borom. man sax yàgg naa dégg am nit yoo xamante ne yóbbu na leen si lu feeñ ak lu feeñ loolu moom dëgg la. waaw loolu moom sama yëf la te kon niñ ko waxee ne Lac de Guiers bu génnee bi ñu koy wax nekku fi ñu ne bu génnee dañ koy yóbbu vacances pare nañ pour yóbbu ko parce que billets yi maa koy jaay visa yi maa koy defar kon awma lu ma ci
xel ñaar wala lu may ne dinaa ko def te duma ko def télé laa ko waxee Lac de Guiers tey la 5 na yónnee passeport am 5 tonnes incha allah dañ ko yóbbu vacances mu dem xàppi yóbbu ko ci hôtel yu baax yi yóbbu ko nag Dubaay nag mu dund lu neex nag tubaarikaala yóbbu ko Burj Khalifa ñu def moto def lépp fo ñëwaat dindi stress Sénégal dafa bari stress boo amee lu la fi génne del génn ci sa Lac de Guiers bi dama lay wan ne ñuy def lu baax nit ñi dañ ko war a wane mooy comme li ma la sàng bi Lac de Guiers bi mu nekkee moom tamit toog naan sama góor mu ne ma 5 tonnes lan moo tax munoo dem nga ñaandu Lac de Guiers mu génn kaso am ci yërmande te xamul Lac de Guiers barke alxuraan billaahi wallaahi wa taala barke Seydina Mohamed ak man gis naa tey mbër moo xamante dafa nekk si biir làmb feebar barke alxuraan moo ko jëndal ren nag xar te nit yëgu ko mais dama ne man ci loolu laay ànd ak nit comprendre Lac de Guiers 2 ñun suñu waay la incha allahu rabbi maa la ko wax man 5 tonnes dama part personnel ni ma Diva waxe woon ba ma dugg ci samay maaman ba mu génn ñu jàpp ceeg suñu moyen moom mu jàpp ceeg moyen ak man léegi noonu la xam nga di def lu nekk man 5 tonnes ci loolu laa ko gën a nawee parce que ñu jàpp koo xam ne sa nawle la yéen a bokk li ngeen di def muy dugg ci maaraay ndeysaan lu nekk mu def chaque instant mu woote xam nga Diva Lac de Guiers day génn xam nga di dugg di def loo xam ne Lac jox ko sarax joxu ko dara mu def le tout ndeysaan fu ne mu dugg fa di paas di dem ay dëkk ak dëkk pour bëgg Lac génn kon bu Lac génnee mu ne ma Diva lañ waxoon nañ ko def dama ciy delluwaat ñu yóbbu ko nag mu vacances di wax Lac de Guiers ne ko man musuma gisante ak Lac de Guiers xam nga xamuma Lac de Guiers Lac de Guiers boo demee xamuma mais nag boo gisee ma jàpp ko kii moo tax parce que lu baax lu muy wax dafa sonn bi Lac de Guiers nekkee ci biir dafa sonn chaque instant mu ngi wax xam nga bi mu génnee daf ma ne Diva Lac de Guiers génn na de dañuy dem de ma ne ko pare leen na seeni passeport ñëw ma génne seeni visa incha allah ñu ànd dem kon nag comme niñ ko waxee rek Lac de Guiers na jël passeport am na ko jox 5 xam nga su ko joxee 5 incha allah ñu jël voyage bi rek ñu ànd dem voyage yow nag yaa ma jaaxal. non man moom damay dem. yaa ma jaaxal doo mën a dem di nga toog yow sama waay bañ naa ko. man 5 moom du ko dal jox ñooy ànd ba ma sëriñ bi di jox affaire yaag yëpp ñoo àndoon yow del féete woon nii dama lay jëlal. waaw di la mën naa dagg sama bopp bi dem. waaw faaw nga dem. loolu daal kenn du la ko nettali yàlla si yoon man moom damay dem. non waaw xam naa daal ginnaaw jeex na. xam naa may naa la visa jox ma sa passeport may naa la visa. may naa ko non yoon wee nar a neex ndax xam naa ne biir vol bi dañ koo nar a dëbb. loolu dina garaw. te barke Serigne jëluma Bamba ko cokoto yi de ay sama góor gi nag sa galaaj yi jëluma ko de ay vol cokoto yi jëluma ko de ay yéeg wàcc ak tàndee far ak taxawaalu ci àll bi vol direct laa leen di jëlal barke Serigne Salim. El Mobile Dubaï. jeex na Diva dina may na ma visa. Sénégal yi nekk Dubaï bari dañ may woo téléphone di ma envoyé vocal ak ndeysaan façon mbër bu ne may am vocal non kal nel moom du ma mën a wax gon xam nga kañ laay wax bis bu ma demee ba war a ñëw ak bu ma ñëwee ba war a wës yëpp ne leen maa ngi biir kii sottee ko samay gàllaaj daal di taxaw caméra yëpp taxaw ma wax leen la ma jëlee Dubaï wax leen la ma xam ak nit ñi nekk fi la ñu dundee non Elmo loolu moom Diva yàlla ba seet dugg suba dinaa demaat sama paa bi sang maa ngi dem génne lépp. waaw demal génne ko suba naa sangatu ji sama góor gi ci rox bi faaw ma dem fa góor ga Diva da ngay sangatu ji ndax moom daf may indil nag ci sangat yi moom nee naa leen bu ngeen gisee tiituma dara ragalul ma dara daf may indil ndax fu mu kiyee indil ma butéel na ma Diva laalal bii temps yi coow ji daa bari ci yow laalal bii daf may jox may laal de léegi nii rek am na bu ma kii ma xamaxa defa Sénégal réew moo toll foofu yow Elmo mais daal kontaan nañ bu baax a baax di sant ñëpp yow di la kontaane di wax contrat bi daal mu ngi nii quoi xam nga waaw di wax tamit xam nga ñu soxla 5 tonnes 76 635 10 78 mooy numéro askan bi kontaan nañ bu baax mais nag Viva wax dëgg yàlla sunu xol seet na biñ ko def nag defuñ ko pour ngisal pour sénégalais yi ñuy seetaan defuñ ko pour dara mais dañoo gis ay nit yoo xamante ni xam nga Binta mi sax mooy borom Gueye Pro Business xam nga vraiment wax na ma 5 dama ne ko non boo gisee ma def ko mooy comme que sénégalais ñu ngi may seetaan te am na ñu bëgg a def lu baax xam nga bëgg nit ñi gis ko faaw ñu wane ko comme na Elmo ñi amul laa la wax ñooy lijjante si lu mat seenu 10 millions bëgg a tànkal waa dëkk bi woo média bépp ànd ak ñoom bu ñu dem Touba ko dëkk bu ñu dem dana escale vidéo dem ba gis sëñ bi yëkkati seen benn affaire wan ko vidéo te li ñu jox enveloppe bi ñu jox sëñ boo dee xool bu ñu ko teppoon nga rus man xam nga kañ laa bàyyi jikkooy ku am dama fay def ak cant ab politicien ñëw politicien ànd ak lu mat fukki oto barke alxuraan enveloppe ba ma jox 10 000 francs ci nekk barke Serigne Touba Mbacke mais lii nag xam nga preuve la lii du 10 000 daal foofu la Sénégal daal nañ kon jërë ngeen jëf après